ci ab ñaan lañu daal di tàmbali seen conférence de presse jëmale ko ci victime yu tukkee ci manifestation yi nemmeeku ci biir réew mi. task force républicaine di kuréel bi bokk ci APR di naqarlu bu baax a baax yooyu lee émeute te di saluer dogal bi nga xamante ne juge yi jël nañ ko ci affaire Sweet Beauty. ci xew-xew boobu ñu ngi rafetlu ñun waa task force républicaine dogal bi nga xam ne dafa lalu ci dëgg ñu ko jëlee ñu sukkandiku ci ay jëf yoo xam ne ñu teg seen i gët la te ay preuve yu wér aussi di ay firnde yu war lan ko muy dogal boo xam ne corruption à la jeunesse la muy wane que siif bi am na te lu raw siif bi am na ay yoon ñu ngi rafetlu dogal boobu nga xam ne justice jël na ko. question nervi li nga xamante ne moo lëmbee réew mi jamono jile bokk na ci ki ñu doon waxtaanee ci boobu leen ndaje. soxlawuñu nervi xamuñu nervi recruté wuñu nervi man ci wàllu sécurité laa nekk xawma nervi gisuma fi mu recruté mosuma ci bokk te sama baat ci kaw bu mun a indi leneen lu lii na ma bokk. gis ngeen militant APR yi di tàccu ci ginnaaw ñoom ñoo ànd ak président gëm ko ak sénégalais yi ay militant la ñu yor yoruñu ay nervi ay volontaire la ñu yor yoruñu ay nervi xamuñu nervi te dañu jox ñoom ñu cër parce que am na ñoo xam ne du ñu ay force de défense et sécurité mais dañu jàng sécurité am ci xam-xam donc nañu bàyyi benn compte bi ak yenn stigmatisation. jàngoro yi doon lu soxal camp présidentiel bi tax na ñi lancé appel ci citoyens sénégalais yi. task force républicaine mu ngi tàllal loxo doomu réew mi yëpp ñu jóg doon benn bokk ndey ak bàyyi jàppale waay takk der yi seen liggéey mu ci ay bi nga xam ne ñu ngi koy amal taxaw temm aussi ngir lu jëmale réew mi kanam jëmale koom-koomu réew mi kanam te jàppale président mi nga xam ne li mu def ci réew mi kenn du ko naan président Macky Sall nekk seen candidat ci élection présidentielle yi 25 février 2024 lañu xamle lii di task force républicaine wante nag ba tey président Macky Sall daanaka déclaré wul lii di troisième candidature am ci élection yooyu lee laaj bu ñuy samp ba xam njiitu réew mi dina nekk candidat wala déet li ci kanam rawali gét. ginnaaw bi chambre criminelle daanee ñaari atu kaso njiital Pastef bi di Ousmane Sonko nemmeeku nañ ci Dakar ak Ziguinchor ay jàmmarloo yu tar parti Pastef bi naqarlu nañ dégâts yu bëri yi jàmmarloo yi sooke ci biir réew mi. mars 2021 wàññi woon nañ lu mat fukk ak ñetti doomi aadama ay ndaw yu ci ñàkk seen bakkan. juin 2022 ñi wàññiwaat si ñett waaye yi weesu ñu ngay wàññi bi tëw a jeex ndax saa yu ñu xëyee ñu annoncé ñu yu bees ñoo xam ne ci blessé yi nga xam ne ñu ngi nekk di génn àdduna ba suñu équipe yi ci liggéey recensé gum nañu daanaka lu mat ñaar fukk ak juróom benn yoo xam ne ñoom am nañ seeni tur ak yépp waaye ñu ngi ñuy wax ne am na ñeent yoo xamante ne nii identifié guñ leen. parti Pastef bi dawal nañ ab film ci conférence de presse biñ doon amal ci vidéo yooyu joxoñ nañ baaram tuuma nguur gi ci teewaayu nervi yi. alors yii ñu doon wax yépp ak yi ñu wane yépp c'est parce que ñoom dañoo nekk di wax ci ay wax yi way Pastef parce que ñoom dañuy contradictoire tantôt dañ naan dafa am ay forces occultes wala dafa am ay étrangers yu dugg tantôt ñu ne Pastef la mais buñ ne Pastef la boobaa dañ naan Pastef ëpp doole parce que nit ñi génn dañoo bëri donc xamuñu lu ñuy wax. mais léeg-léeg ñuy wax sërxal naan mouvement insurrectionnel mouvement terroriste yónni seen quelques guñaafee ñi dem naan Pastef dañ ko war a dissoudre. waa Pastef amal nañ jàngat ci xew-xew yi fi jot a jaar ci réew mi. ci loolu waa F24 fas yéene nañ amal dox ñaxtu fan yi di ñëw. parti Pastef bi yëgle nañ ne duñ des ginnaaw benn yoon ci boobu leen ndaje. xam ne jàpp nga ne da nga war a xeex ñu libérer les plus de 700 détenus yi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi ba kaso yi fees ak képp koo xam ni. jàpp nga ne Sénégal kenn warul leen tànnal candidat ñoom ñooy tànnal seen bopp candidat ak képp koo xam ne d'accord ci troisième candidature li nga xam ne moo taal réew yépp ñu ngi lay ñaan bu la kenn jiitu suba ci rassemblement du peuple bi bu F24 parce que dafa war a nekk multi méga giga rassemblement comme ni ñu koy waxee askan wi yëpp génn mu nekk une marée humaine waaye tamit marche bi noonu la war a nekk mu nekk une marée humaine ba nga xam ne VDN bi doo gisati goudron bi ñi ngi woo ñëpp fépp fu ñu nekk noonu la ñuy woowee waa diaspora bi ñu defee ko partout dans tous les pays yi ñu nekk.
police nationale seetal nañ seen der ci bakkan yi jotoroot ci jàmmarloo yi amoon waaye tamit ci teewaayu nervi yi ñeen tuumal ñoo nekk seen ginnaaw. conférence de presse bi ñu doon amal ci dimanche ji weesu police nationale yëgle nañ ne yooyu nervi seen yitte mooy daaneel suñu institution yi. jëwriñ ji yor kaaraange biir réew mi mu ngi dalal xelu askan wi ne dina gën a yokku taxawaayam ci kaaraange biir réew mi. lu jëm ci rassemblement bi nga xamante ni mouvement Y'en a marre déclaré na ko préfecture mu ngi ko jot talaata te niñ ko xamee yoon dafa tëral ni boo buggee def manifestation ci voie publique da nga war a jébbal bataaxal bi préfet bi ñetti fan ci ginnaaw mooy bis bi nga ko déposé du ci bokk bis bi manifestation bi am également du ci bokk donc biñ ko xayma gis ni ñoom respecté wuñ délai boobu moo tax ñu yëgal leen ko wax ni leen donc seen déclaration bi dafa irrecevable. Il faut que ñu leeral que ni du opposition bi rek moo bëgg manifester parce que suñuy service aussi enregistré nañ déclaration ou manifestation bu waroon a am Parcelles Assainies bu mouvance présidentielle bëggoon a organiser waaye aussi am na beneen boo xamante ni mouvance présidentielle prévoiroon na ko pour def ko samedi 10 aussi ci place de la nation donc mais ñu jàpp ni alors xew-xew yooyu ci jamono ji nekkul li nga xamante ni mooy li gën a indiqué mais bu loolu wéyee comme ni ma ko waxee sànq gis nga manifestation yi dafa juróon njàqare te tey jii am na ay famille yoo xamante ni ba tey daanaka dencaguñu sax seen ñi nga xamante ni ñàkk nañ ko ci manifestation yooyu donc ñooñu mën nañoo jàpp ni ñu ngi ci période de deuil waaye également gis nañ ni manifestation yi passé yàqute yi mu indi donc tey jii bu amee loo xamante ni ñëpp ñu ngi koy sàkku mooy dal jàmm dellu si ba ku nekk mën a continuer di wéyal ay yitteem. ndogal bi préfet de Dakar xaatim ngir bañ manifestation yi waa F24 fas yéene woon a amal ni ki tey ak ëllëg daanaka yëngalul benn yoon responsable yi. ginnaaw bi Alioune Tine bañee ñu amal ndaje mi force vive yi ñu dippee F24 dinañu wéyal seen doxam ñaxtu suba ci samedi ji yemook fukki fan ci weeru juin bi. ñoom sax fësal nañ yoon bi ñu war a jaar bu fukki waxtu jotee ak juróom ci bëccëg bi lañuy dajee ci VDN bi ci suufu pont bi dend ak cimetière Saint-Lazare yi daal di jubali école normale. doxob ñaxtu bi li ko waral mooy kaas ak yelleefu doomu aadama yi ak ŋàññi lii di troisième mandat. ginnaaw bi jàmmarloo yi weesu juralee askan wi ay jafe-jafe yu metti meeku nañ fi ay yàqu-yàqu yu bari yu ci mel ni ay bakkanu doomu aadama yu ci des. ndogal bi préfet de Dakar xaatim dafa dëppoo ak liy dox jàmmi réew mi rawatina kaaraange gi. gis nañ ci VDN bi ab lim bu takku ci ay takk der ñu fas yéene taxaw ngir artu lépp luy indi jafe-jafe askan wi. li ñàkk autorisation bi bettuñu parce que xamoon nañ ne fii lépp loo xamante ne mouvement la wala association la wala opposition la loo xamante ne day dal ci kaw Macky Sall du woote mbooloo fii ñëpp xam nañ ne préfet du leen ko autorisé. ñun moom ay opposition la ñun moom ku ne xam ne duñ ko mën a rafetlu parce que ñun ñëpp jàpp nañ ne ay sénégalais lañ te ku am lu naqari war nga mën a génn wax. manifestation bi nii def nii am na leneen lu ko gën quoi lu ko gën mooy dafa am ñoo xamante ne dañ ñàkk seen bakken am ñoo xamante ne dañ dee ba pare te kenn jotagul seeni góor ngeen baal ma ci tur man je pense que war nañ mën a jëli ñooñu ba pare. non du question d'aborder yàgg nañ fi autoriser ay manifestation gendarmerie police ñëw encadrer manifestants yi yaa ngi comprendre te bal tàkkul lacrymogène jogul xeer demul. fii manifester bu ñu fi autorise du am débordement bu ñu autorise wul nag moom gars yi danañ ko def force. ma xamal laa d'accordul sànni xeer taal alali jàmbur. xam nga jàngal leen ay kaamil mbooloo mi li muy bari yëpp nit ku nekk boo joxee 1000 francs wala 2000 ñu jox ko famille yi xamante ne ni dañ gaañu loolu moo gën a doon priorité. tu te rappelles fan yële passé am na choc bu amoon Sénégal ñu def 3 jours deuil national ñii dañ koy yellool dañ leen war a defal deuil Sénégal lépp ne teg est-ce que yaa ngi comprendre ñu reconnaissant ak ñoom. police gendarmerie nañ jël seen matuwaay ndaxte marche yi dafa rax ay bandi ndaxte di dem di daj magasin yi jàmbur di dem si banque yi
di dajji loolu du marche loolu ak sàcc la. manifestation yu mel nii daanaka Sénégal musu fee am ginnaaw procès Ousmane Sonko Adji Sarr mu daal di jur dégâts collatéraux yu bëri ci chiffre officiel yu gouvernement bu Sénégal di def bilan bu 16 morts mu doon lim bi nga xamante ne opposition bu Sénégal rawatina parti bu Pastef ci conférence de presse bi ñu doon amal fësal bilan wu 30 morts 23 morts ci Amnesty International. ci wàllum blessé yi Croix-Rouge bu Sénégal di fësal bilan 390. Amnesty International moomu la sa di sàkku ci état wu Sénégal ngir ñu mën a amal benn enquête judiciaire ngir ñu mën a situer lii di responsabilité yi. naka noonu itam ñu mën a leeral ay civil armée ñi nga xamante ne dañuy daal di opérer ci wetu takk der yi. ba tey kuréel boobu la sax di ñu xamle ni daanaka am nañu ay témoignages yu bëri ci lu ñeer wàllum décès yi te ñu daal di koy def ci benn document. kaddu yooyu la sax ki nga xamante ne moo jiite Amnesty International zone Afrique de l'Ouest centre di Samira Daoud di dëggal yooyu lay kaddu. mbëbëtam moo dina ñu mën a amal benn enquête judiciaire indépendante et crédible. ba tey ci ay kàdduwam Samira Daoud di ñu rappeler circonstances yi nga xamante ni takk der yi fa la ñu war a mën a utiliser arme à feu yi ci mel ni ay risque de mort wante nag ci lu ñeel maintien de l'ordre daanaka aajowul benn yoon yooyu lay ngànnaay. masseuse bii di Adji Sarr bégul benn yoon ci daan bi chambre criminelle de Dakar teg kii di Ousmane Sonko. avocat bi koy layal di maître El Hadj Diouf xamle na ne déposé na appel ci démb ji. bu ñu fàttalikoo benn fan ci weeru juin bi weesu lañu daanoon kii di Ousmane Sonko ñaari atu kaso ci dëpp ab xelu xale bu matagul teg ci amande ko lu tollook $200,000 ci suñu koppar. keneen ki laale woon ci mbir mi di Ndeye Khady Ndiaye nekkoon patron wu Sweet Beauté daanoon nañ ko benn àtte bi ci liggéeyloo ay ndaw naka sudul noonu. tamit daal dinay déposer appel ca chambre criminelle. ginnaaw bi àtte bi jubee nemmeeku woon nañ fii ci Dakar ak Ziguinchor ay jàmmarloo yu tar lool doxoon diggante takk der yi ak ñooñ Sonko yi. xayma nañ ci diirub ñetti fan lu tolloo ki bakkan ak juróom benn ci ay doomu aadama yu jot a rot. CNES di Confédération nationale des employeurs du Sénégal daal di amal tukki nemeeku ci palais de la République. patronat bu Sénégal daal di jàkkaarloo ak njiitu réew mi Macky Sall moomee sax di rafetlu bu baax a baax visite boobule. rawatina ci jamono bi nga xamante ne askanu Sénégal daal di amal ay manifestation yu tàng jër te secteur privé daal di cee ñàkk lu bëri ci ay matériel. njiitu réew mi Macky Sall di leen dalal xel ci stabilité wu réew mi naka noonu itam njiitu réew mi di rafetlu bu baax a baax seen teewaay ci dialogue national bi nga xamante ne sumb nañu ko ci fan yële yu ñu génn. niki démb seen audience boobule sax daal di nekk benn porondol ngir ñaawlu bu baax a baax attaque yi nga xamante ne secteur privé bu Sénégal daal di cee gën a loru. daanaka manifester fàttewuñu dara ci ginnaaw ci mel ni ay marché ay usine ak ay petit commerce. secteur privé bu Sénégal mbébétam moo di ne jàmm mën a dellusiwaat ci biir réew mi ngir ñu mën a reprendre seeni activités yi. tey dañu ñëw def pose première pierre unité de transformation. unité bi nag am na ba pare nag ci dans la réalité ndax ñu ngi liggéey mais dañu amuloon local. looloo leen waraloon bi ñu amee bi ministère du commerce ñëwee jox leen Fra mooy produit bi baax na waaye Fra temporaire la ndax fañ ko doon defee. fañ koy defee nekkul condition yu gën a optimal moo tax bi ñu sollicité ñu sawax ci lool waaye tëbuñu tëb rek def unité parce que dafa am aussi 15 hectares yi nga xamante ne ñoom ñu ngi ciy liggéey naam terrain ba ñu am sax 34 hectares la waaye seen doole ci 15 hectares la yem ñu ngi ciy liggéey donc gunge leen pour ñu mën ko transformer dañ ciy gën a sawar ñuy rafetlu initiative boobu fekk leen ci te di leen wax ni ministère bi mu ngi seen wet gën leen mën a gunge ndax du leneen lu dul njëriñu askan wi njëriñu population bi fa nekk di ci liggéey wax nañu sax ni à terme dinañ mën a am 100 emplois dinañ mën a employer 100 jeunes permanents sans compter lu ñu mën a am ci ay emplois indirects mais tamit ñu taxaw rafetlu initiative yi ndax initiative yi bu amee dafa fekk ni collectivité territoriale yi dañu taxaw ndax bu ñu bëggoon maire bi ne déedéet xëy na du ñu am affectation bu ñu bëggoon nit te fekk autorité administrative yi gungewuñu leen duñ ci egsi donc dafa nekk liggéey bi nga xamante ne ñun ñëppay lëkkaloo ànd ci ku nekk nga indi ci sa doole ñu mën ko def
mais taxaw tamit ci remercier féliciter vraiment APSFD à travers tey IMSEC moo fi taxaw di rafetlu woot ñoom it nu ñuy taxawee ci wetu ministère bi ndax naam ministère u microfinance liñ ciy gën a xam sax mooy nit ñi dañuy foog ni dañu war a jël di séddale waaye dafa am leneen li nga xamante ne daf ci important ndax ñun bu ñu nekkee en charge de la promotion de la microfinance suñu rôle mooy di ànd ak association professionnelle u SFD yi fu ñu dem gis fa potentialité ñu war ñu mën a ànd ñu leen ñëw leen ngeen jàppale ñu ndax fii yaakaar nañ ni buñ fi taxawee def li ñu wax dinañ leen mën a accompagner ñun it ak li ñu am ñu xool naka la ñuy wàññiwee frais d'accès yeeg yooyu ñu mun ci jàpp ba nga xamante ne population yi dinañu mun a jot ci produits financiers yooyu mën ci def seen activité mën a nuñ koy waxee yokk ba yëg ko te loolu du nekk lu dul li vision wu son excellence le président Macky Sall vision am moom la ñu war a rek traduire en acte en réalité te ñu ngi koy def ñu ngi ciy def lu ñu mën fekk nag ñu population bi ci boppam ñu nekk ay jàmbaar nekk ci liggéey bi donc loolu warul nekk lu jafe